وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفا لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا خونا من الله وهو معهم وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القوم وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الآيات الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليه وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما صدق الله العظيم يصدنك عنها من لا يؤمن بها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تقف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريسا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون صدق الله العظيم أعوذ
مرتين ولا هم يذكرون فإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاء نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أوجب علينا شكر النعم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الضيوف الكرام السادة المحترمون الآباء والأمهات أقدم إلى حضراتكم في هذه المناسبة المباركة كلمات يسيرة كلمات شكر لأولياء الفضلاء الإخوة في الله قبل كل شيء أقدم شكري وتقديري في هذه المناسبة لحضرة الأستاذ محمد أمين جو مدير المدرسة حيث أتاح لي فرصة ثمينة لأقوم أمامكم باسم لإلقاء كلمة الترحيب والشكر لجميع أوليائنا الذين شرفونا وشرفوا المدرسة بحضورهم المفتخر في هذا اليوم السعيد المملوء بالعز والكرامة هو من الواجب علينا أن نشكركم ونرحب بكم ترحيبا حارا عاطرا من الواجب علينا أن نشكركم ونرحب بكم ترحيبا حارا عاطرا مملوءا بمعنى الحب والتعظيم هو نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم على ما بذلتم من الاجتهاد والاهتمام لإنقاذ حياتنا من الخسارة والبهتان والهلاك لأنكم عرفتم المسؤوليات التي تنتظركم فينا وعلى هذا أدخلتمونا إلى المدارس القرآنية والعلمية لنتعلم ديننا ولنعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
الحمد لله الذي أمر ببر الوالدين وجعل ذلك من أسباب مرضاته والخلود في دار النعيم وجعل الحقوق شببا للشقاء في الدنيا والآخرة والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل الجنة تحت أقدام الأمهات وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين وبعد أيها الإخوة والأخوات السادة والسيدات الآباء والأمهات الضيوف الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يسرني جدا أن أقف أمامكم لإلقاء موضوع حول البر الوالدين إخوة الحضور فقد أمرنا الله سبحانه وتعالى ببر الوالدين وقرن برهما بطاعته فقال في محكم التنزيل وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صدق الله العظيم أيها الأحبة في الله يتحقق بالوالدين بالدعاء لهما والإحسان إليهما وطاعتهما والقيام على قدمتهما والاعتراف بفضلهما والنفقة عليهما والجلوس معهما وإجابة ندائهما وحسن الاستماع إليهما يقول الشاعر العيش ماد فأكرم والديك به والأم أولى بإكرام وإحسان أيها المسلمون إن بر الوالدين من أعظم القربات وأحب الأعمال إلى الله عز وجل لذلك يجب علينا أن نحرص على بر والدينا لأن ذلك يعود علينا بثمرات عظيمة في الدنيا والآخرة ومنها أولا بر الوالدين طريق إلى الجنة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال يا نبي الله أي أعمال أقرب إلى الجنة قال الصلاة على مواقيتها قلت وماذا يا نبي الله قال بر الوالدين قلت وماذا يا نبي الله قال الجهاد في سبيل الله ثانيا بر الوالدين شباب في رضا الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين ثالثا بر الوالدين شباب لطول العمر وزيادة الرزق عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أسره فليسر رحمه معاشر المسلمين إن بر الوالدين لا يتوقف بعد وفاتهما فقد بين النبي صلى الله عليه وسلم كيفية بر الوالدين بعد موتهما فقد ثبت في الحديث الصحيح عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن من أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي وإن أباه كان صديقا لعمر فعن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال أن سعد بن عبادة رضي الله عنه توفيت أمه وهو غائب عنها فقال يا رسول الله إن أمي توفيت وأنا غائب عنها أينفعها شيء إن تصدقت عنها قال نعم قال فإني أشهدك أن حاط المحراب صدقة عليها فالحديث الشريف أيها الأحبة يدل على وجوب الإحسان إلى الوالدين بعد موتهما وفي الختام نشكر السيد المدير المدرسة مجمع نور الهدى محمد الأمين بن بشير تشبو خادم القرآن وجميع الأساتذة والسيدة مام جارة فال والسيدة زينب جاني ونشكر أيضا كل من شارك معنا لإنجاح هذه المناسبة القيمة ونسأل الله تعالى أن يبارك قطانا وقطاكم ويحفظنا ويحفظكم جميعا آمين
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين كل عام وأنتم بألف خير أخوكم شيخ إبراهيم بن تفسير نان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. صدق الله العظيم. حضرة السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغي نيو مبولومي دي نيو وا جوتاي بو تيد بو سيل بي دي جارالي نيو بي سي سونو مبوك سونو خريط سونو كوليك الزميل المحترم محمد ابن بشير تشوب ميغا خامني موم لاني اول سي اوتم تاي تي حفلة قرآنية مباركة di nuyu mbollem kilifa yi nga xamne ñu fi tok ñu fi gis kilifa yu tedd borom xarxaram yu sel waye buñ ci tuddé suñu wayjur al ustad al muhadram bashir tubbu rek man na yobale ñep di wax ne dañ ñi jox micro rek ngir ñu présenter ki nga xamne mo wara wax ci turu majlis shura lil jam'iyyat wal madaris al qur'aniyyah بالسنغال مبوتاي لا كو خامني موم كي ني جوخ كادو ان شاء الله دا ناني خمال لان لا اك لوكو تخاجوك اك لان موي ليغيام موم لي تخ ني جوخ كوكو سونو استاذ لا وايي داماي توكو تودي توجور الاستاذ المخضرم نون دانيو فير دانكا سيم سو رك فك موي جانغالي مو ني دان فك زيغان شور سي دارا سون سيرين دارا
Barham Abdullahi Nyan fekk boba ñi ngi nab nabi ci alquran mokkal guñ ko mu difa ñew gannaaw buñ ne mokkal nañ alquran bu doon def li xalé def ni jang ay discours su ñewé buñ ne suba la conférence mo jël discours yi vérifier ko diko corriger diñ ci waxal luñ sey yok ak luñ sey wañ kon ñun dañoo fer rek xam ko ci tolu alquran waye xam ko ci tolu xam xam légo lég nak damay wax né djégué ki ray la bari na ñoo xamné fañ nat xam xamam ñu bari bo la joon ndax oustad mohammed gey borom xam xam lañ lay wax waaw mais damay japp né rek fañ nat xam xamam sax fekk na passé na fofa ku maîtriser alquran la waye ku maîtriser li ñi wax qira'atul quran moy alqira'atus sab'a bal alqira'atul 'ashr man ko jangale man amna luma mas ci mom dir bamay nek ci baye bram ñaan muhammadul amin mi nga xamne mo am hafla tay da nañ fa dajé ay jambaro mu jang ci mom tajwid ak darasi qira'at man ko jangé murtani mais ñako fa jangé won ñew man ko jangale ay ben lañ ta mom mi kenn la ca ñu xam ko lol ci sel ak jaamu yalla daf ñi daan yem buñu fekke jigan chor lum guddi lum son ñaari hizibam yimi nafila bu toge ba nit ñi teud da nga gis mu jog taxaw diko nafila te bu koy nafila nak ala qira'a bati'a mujawwada du si yakam ci dara lol tax yek nañ na ba legi mi ngi koy def lima ko yeggal moy ben jota bu yagut mu si waxtaan ci jafek alquran di wax ne big bi may nafila bop mu'minun rek setlu nafa lu upp fan wéri rungé pour ñu xamna alquran lu jafé la kon suñu sëriñ bobu di suñu oustad nekkon xaritu suñu sëriñ mom lañu jox micro pour mu wax ci turu majlis shura lil jam'iyyati wal madaris alquraniyyati bis senegal nga xamna cheikh ahmed boukar ñang moko jité wayé jotaay bi da ko fekk saloum lool motax accès wu fi kon سيد الأستاذ إليك الميكروفون يلا دغرا الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أفضل الخلق خير العرب والعجم خير من أرسل رحمة للعالمين المرسول إلى كافة الخلق إلى يوم القيامة ونعبر عن ما في أو عن بعض ما في ضمائرنا من الفرح والسرور لحضور هذا الحفلة السعيدة الميمونة حفلة القرآن الكريم الذي من تعليم تلميذنا محمد الأمين تشبو الذي أرسله والده هذا إلي في مدرستي ومكث عندي مدة أخذ مني ما قدر الله له أن أخذه مني ونسأل الله أن يبارك له ويطيل عمره ويكثر له النجاح في هذا الميدان وفي هذا المنوال كوم ني باغا سوري رك نخ لي ني واخ خمنا ني بري خمو نكو خمنا نك كلاسون دفاتو نيان مالي خمو لي ماي واخ كون جورو ما ديجي سوري balay gëna guddii bi waye rek ñi ngi sant yalla bu baax yalla mi nga xamne mo ñu baaxé xéewal gi nga xamne ci suu ba légui ñi ngi ci té moy li yëneenti bi doon wax rek né idha marartum bi rawdatin min riyadil janna farta'u qila ya rasulullah wa ma riyadul janna qala halaqud dhikr yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxone su ngeen rombe tolu der ci tolu deri aljanna yi da ngeen ci for sahaba yi ne ko tolu der yooyu mooy yan mu ne mooy géewi zikar yi dajee yi ñuy tuddee yàlla
té borom xam xam yépp ci sen xam xam wër da ko na ci alquran wa anzamu dhikri moy lu gëna mag ci lu ci tuddé yalla ndax moy waxu yalla té yalla nimu woté ak bindé bi non la waxamit woté ak waxu bindé bi kon ci suba légui ñi ngi ci wax jo xamné moy gën ji wax moy lo xamni itam mo gëna mëna moy ab julit toyabo ci leneen lu ko duhul mu nek lo xamne tay dafa tombé ak daara yu bari am bes bu melni ndax man jaarna ci ñett bi moy ñentel tay ci xafalat yu melni waye lool yépp aw yiwu la ñi ngi ndokkel suñu bop ci ndong jang miñ deg ak ci ñi ko don jang wax deug yalla alhamdulillah xalé yi jambar lañ ki len jangar lit alhamdullilah jambar la ma ngi tok ak bayam ni mu seuf ci man mohammed bassir toubou moma ko joxone mu jaar ci man def ci man def fa man xeyna ñaari at wala ñaari at ak lu top ko lere gogu mom lay sam ba legi ba amna dajé bu mu amone bu jëk bi man la tuddé won bes boba lool yeb ngir sam ko rege ak digënté bi ñi ngoy ñaanal yalla yok ko gëna dëgeural dara ji gëna yok ndam yi waye ma ngi ko wër may ko yit fanu guddu defal ñako ñun ñëpp pour ñu baña soré rek ndax cardu gi dañ né na wax ci turu majlis shura muy groupe bo xamné ñenn ci ay sëriñ dara ñom ñoko ubbi ngir ñu man di déggo di man di waxtaan yi xew ci adina ak yi dox ak xalaat yi ñi am ñi diko partager kenn ku nek di duggu di wax sa xalaat lo gis gis bo am ci lo xamne da fay yok dara wala mu yok nitu dara diko jëmele ci kanam rek ñun lolu moy suñ groupe bi manam liko taxa jog moy jangale alquran ak yar ndong yi muy xalé yi ci alquran ak ci diine ndax alquran dang koy jang mokal ko bu fekke mokal sa cieur la waye nak mokal gi rek doyul boko mokale da nga wara gestu ci xam xam ba meuna xam nak tere bi limu lambo lan la yunus bi sallallahu alaihi wasallam mi ngi melni dafa porter plainte ñi nga xamne dañoo jox ginnaw alquran té plainte bobu plainte bespenji la nga xamné fofu dabatal dootu fu mëna am yoonte bi sallallahu alayhi wasallam né ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha alquran mahjura yow sama borom deug deug ma lay xamal né sama gaay ñi dañoo deddu won alquran lool plainte la té fofu ku fu yoonte bi plainte xam nga né do mëna mucc kon nak bala ñuy dem fofu nañ fexé ba duñ bok ci ñinga xamne dañuy deddu alquran té deddu alquran du ñak ko jang kessé waye deddu alquran la ci upp solo sax moy ñak ko jëfé man nga jang alquran mokal ko xam ci ay sew sew yu xoor yu bare bare bari waye bu féké jëfé woko kon yow kenn gënu la deddu alquran kon nañ jang alquran té nañ ko jëfé nañ ko dundal ci suñ société bi manam suñ jabot gi nañu fexé bañ diko dundé majlis shura nak lolo ko taxa jog jangal ndaw ñi waye yar leen itam yarab l'islam nga xamné dañu xam niñu wara jamo seen borom dañu xam itam li war seen digënté ak seeni wajur dañu xam li war seen digënté ak seeni dëkkandor seeni soppi seeni xarit lolou yeb l'islam daf koy jangale bu ko defé kon ñi yalla yarul l'islam bi nga xamné mo ñuy garantil suñ téxé adina ak suñ digël mo mo xamné lolou ko taxa jog jangale ak yaré té itam yaatal nañ ko ndax yémelé wuñ ko ci ko xamné suñ dara rek la wayé képp ko xamné njub ñor na la diiné ñor na la bëgg nga lu baax hit rek man nga ci adhérer alhamdullilah mbolo la mo xamné
yagagul lol waye nak xeyna bu matul 10 ans itam dana ko djegge fimne ni wax deug yalla mi ngi am ay resultat yu bari yumi amal ba ci wéré gannaaw rek biñi waja wor organiser nañ ben concours alquran bo xamne mboro mi moko organiser lol yep pour gëna xam lé mboro mi gën ko yaatal gën ci wo nit ñi di ran xamal né rek képp kuy talibé képp kuy julit bo xamné rek bëgg nga alquran bëgg nga def ci alquran man nga bok ci mboro momu ku ci bëgg adhéré itam 5000 francs rek nga ci adhéré té itam wër bu nek nga def cotisation 2000 francs ndax mad xam xam ak mad ñoy and ñoy doxal aduna bi motax mboro fuñ nek yi bëgg mboro ma dëgeul faaw ñu am lo xamne dañ koy wara dajalé mu nek ci walu alal ndax soxla yoyu itam ñok momay and lolu motax kon muy mboro mo xamne diko taxajuk moy jangalé ak yaré waye moy baaxal nit ñi ñëpp rek ba nga xamne tay bo hëllëgé fañ jëm ñi man fa sowé motax it yaataluñ yemaluñ ko ci kuñ ne yoré nga dara rek waye commerçant baak menuisier baak maçon baak ku manti don rek bu fekke alquran ñor na la dara ñor la nga bëgg def ci dara rek fofu buntu la ci kon ñi ngi ci don wax kaddu gattu yoyu rek ndax jant bi sona tay itam ki nga xamne moy president bi moy ahmad bukar ahmad cheikhou ñang waye dafa am empêchement motax téwul lolo tax ñu diplôme yu wone bi ñepp ñi ngi ñaanal ñepp di gërëm ñepp di jéggalu ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi leen di nuyu di jital ci nuyo bi kilifa yi nga xamne ñoo fi nek di kilifa jotaay bi di jital sunu wayjur muhammad al bashir ciub di ci tek azatise yi nga xamne yep ñoo fi tok ak a'imma yi di nuyu imam gokh bi nga xamne fi lañu nek nga xamne moy buntu l'islam fi ñu tok imam ratib ñu lay nuyu ñu lay jox sa waccu way di la tatagal di nuyu muhammad al amin ciub mi nga xamne mo waral ñu ñepp ñu dajé ci tay diko ñaanal yalla guddu fa ak wër yalla may barkel ko ci barke alquran barkel jabotam barkel ligéyam ah ñun ñi nga xamne ñoy yëkëti kaddu ñoy borom kërëm Seyna Bou Diané mi nga xamne dafa bok ñu tuddé ko bis bi mu ñaw and ak nun and ak xaritam ndey khadijatu ndaw ñi nga xamne mok mom kenn lañu duñu ñaar mom la andal ñew waye and itam ak monsieur le maire Aline Diané di maireu kay ci Kaffrine waye nek itam directeur de promotion de logements sociaux ci Sénégal gep ci ministère de l'urbanisme et de l'habitat mom Aliou Diané mom mi ni and ak ñun and ak Baye Saho di rakam and ak Rocky Diop itam di soxla ci Baye Saho waye Baye Saho mom it am fi ay dom ñu nekk fi muy Seynabou Saho ak Mustapha yépp nekk ci daara bi gannaaw loolu ñu ngi gërëm ñepp di gërëm Mohamedul Amin ci taxawaayam waaye ci bis bi nga xam ne da koo jël Seynabou di sunu soxna bokk ci ñim ko tuddee nit nag boo ko defalee bisub alquran nga tuddee ko ko dimbali nga ko ndax yonente bi salallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne alquran dafay ram ñu ñam kara yowmal xiyaam mu waxaat ci beneen hadis
ne jangal alquran wala nga bëgg ki jang alquran waye bu nek ñettal ba mukk kuy bañ alquran bu ko nek mala ci koy jang kon bu nit joggé di muhammadul amin bis bu toll ni mu yéene la tuyaaba ju toll nonu le yéene la nga am barke alquran mu tuddel ko daf la dimbali kon ñu gëreem muhammadul amin ci loolu mu def tudde saynabu bis alquran mom amul bis bu upp bi tay amul xew bu upp bi tay ndax ñu ne daara yi lu mat fuk ak ñet ñoo ci genn ñuy jang alquran ñu ne la kay def ci sa aral koku amna fu mu la jele amna lu mu la bëggal lan la la bëggal muy aljana kon neena amul ngeerum muhammadul amin yalla nako yalla fay te yalla def ko mak barke bi nekkon ci mak ñep yalla nako yalla dotti ci muhammadul amin gis nañu ne mi ngi ci yoon wi yoonu ndaw nak du gaaw yalla bu ko dara fa kastal ndax liñu xam ci ciubeen bari na ndax ñun ñi di wax alhaji mustafa gey yalla nako yalla yeeram mo ñun ñoo nekkoon mu jël ñu affecté ñu ci wétam ñu bokk biro juroom ñaari at di xéelo di gontando mu dima wax ci ciubeen lu bari ci lum fa jëlé amul benn bis bu ndul tuddu ciubeen amul man ci mom la xamé ciubeen lu bare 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 nak ak lum fa jëlé al alim al allama mustafa gey yalla nako yalla yeeram te xare ko aljana ak serignu daara yi nga xamne ñoko formé won té benn ci waccu ben nek ci nga xamne ba bamuy genn adina fo dajé ak mom bu waxé ak ñaari wax dana tuddu yow ci ben kon ci ben gogou yalla moko barkel ba boromi xam xam yu mag yu renomé ci adina bi genné fa kon yalla ñu yalla fël sun mag ñoñu nga xamne ñoo uddu won daara yoy ba lolu am fi kon saynabu sunu soxna la waye ñew na it andaki bokkam yépp nak ku ñu gëreem la ku ñu sant la ay wayjuram gëreem nañ ko man mi di borom këram gëreem na ko sox sant na ko ay rakam gëreem nañ ko ay bokkam gëreem nañ ko ndax dara ñoruko lu rut diine alalam yépp lu mu am li ci ëpp lepp ci l'islam rek la koy def kon li moy li gëna neew ci lu muy def ci diine bari na ay jakka yo xamne tay mom mi di saynabu yalla def na mu duggal ci alalam ba taru bañu taru gannaaw yalla mom motax jakka yo xamne ay million la cey duggal te beggul kenn yek ko beggul kenn gis ko kon nak lolu bu taxawé tay ci daara ji nga xamne daara ay mamam la ndax ka ciubeen mamul borom daara yep lañu di ci def alalam ñu di ko tuddé bis day def waru garam rek kon nak yalla ko yalla fay kep ko xamne duggal nga ci sa loxo waye yalla guddal fanit muhammadul amin encore sunu dom di geureum nak serignu daara yi fi tew yeb deg nañu li xalé yi tax ci alquran taribul rafet tajwid bu rafet ma sha allah lolu mom ku fi ñew tay sa xol deug na te alquran rek mo jara bege mbokki luñu am lu alquran amuñu dara luñu diglu lu alquran diglu wuñu dara te liñu fi diglu tay wallahi man na yalla man nañ ci doxé yeuram nañu ndax alquran da fay ramu yawmal qiyam ci ñi ko jang rawati na nak ñi joxe seeni dom bañu mokal ko ku sa dom mokal alquran rek am nga ñot amna borom xam xam yu xamne ben xalé bu mokal alquran ci fami man na yobale juroom ñaar ci nit kara yawmal qiyam ñu jéggal leen yalla na leen ko yalla defal ñi ngi gëreem ñepp ñi ngi sant ñepp ñi gëreem asatisé ñi gëreem suñu wayjur muhammadul bashir bi nga xamne mo meññu muhammadul amin bi waral bis bu rafet bi diko ñaanal yalla guddu fan ak wër ak barke bi jahi nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam kaddu yoy lañu amandi ko sanni di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci len wax ak yeen waaw comme nima ko waxe nonu rek timis yi mi ngi fekk kon wax ci du meuna guddu mam jaara li muy def ci daara ji dun man mi di borom kërëm nek doomu daara man mako ko diggal waye xolam moko pousser ak bëgg l'islam ak bëgg alquran comme niñu ko waxe mom non la bëgge alquran ba ab setam daf ko yobbu ci daara alquran daf don jang école ba tollu ci CM1 mu waxtaan ak mom xalé bi jigen bi bëgg
mu yobbu ko ci daara ja di ca def lu nek fum ne ni heure bu nek deglu alquran ci la nek di bayam alhaji momadou fall ci keur ma jabel dafa amone daara ci bir keur mourid la won ci cheikh mourid waye baye mbay ñass dafa don wax ne alhaji momadou fall dana deme lepp ndax buñ ne keur baye ñass mu def fa lu ken defut buñ ne serigne touba ayé mom rek koy def kon modou fall dana dem wacc ñep koku moy papa duma jéxal ta gëreumuma sama mag yi nga xamné mom la nekkalon muy mbay rokk mbay ñang nga xamné mom moy mami mohammed mi wax deug yalla dekk kuñ dekk ak mom ci la relation bi amé mbokk lañ nam ndax ño bok ca Ibra Dieng ci sorom ba bes ni gi tay yalla bolé hat ñu mu tuddé ma dom jo xamné mokal na alquran may ma tuddé ko dom jo xamné légui ingénieur mbay roki duma mëna wax fi te gërem ko serigne basmi basiru ciub ma ngoy gërem diko sant ma ngo xamé gël tapé bobo moy jang fo kérok la ko xam mu nek jang bo borom xam xam la muy jang fofu la ko xamé ma ngoy ñaanal fonu guddu ak wër gu yaram ma ngi gëreum sama rak ji ndey fatou ndax mi ngi ñew ni taxaw rakam di soxnam muy mam diara mu taxaw ko ci taxaway bu mat ma ngi gëreum mbokk yépp di len sante di len gëreum assalamu alaykum wa rahmatullah chers frères et sœurs chers enseignants Son Excellence, Monsieur le Directeur du Complexe Nour Houda, chers invités, c'est avec un immense plaisir que nous vous saluons et vous souhaitons la bienvenue dans notre établissement. Votre présence nous témoigne de votre attachement. Certains ont quitté leur domicile et leurs occupations. D'autres ont fait des kilomètres rien que pour notre réussite. Nous vous en sommes très reconnaissants. L'adage dit, l'éducation est le meilleur passeport pour l'avenir. L'autre dit, éduquer se fait des vies. Donc, cela nous suffit largement à titre d'exemple parce que vous souciez beaucoup de notre éducation. Chers amis, c'est à nous maintenant de leur satisfaire à mémoriser le Coran de la plus belle des manières. C'est un rêve qui ne peut se réaliser que dans le travail bien fait. Alors, chers amis, j'attire l'attention de tout un chacun de suivre notre courtage et vénérer le directeur Mohamed Lamine Tchoub. Merci beaucoup. Bismillah, Samia al-Alim, mina shaitan rajim. Bismillah, Rahman Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Alhamdulillah, bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah, haqqa hamdihi. Alhamdulillah, Rabbil Alameen, al-Khail. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها والصلاة والسلام على أشرف الخلق منبع العلم ومركز السر بحر الأنوار وعلى آله الأبرار وأصحابه الأخيار الخائل ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين ومن سلك نهجهم إلى يوم الجزاء أما بعد يا أحمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر رب اسرح لي صدري ويسر لي أمري وعلو الحقدة من لساني يفقه قولي وبعد أيها الإخوة والأخوات السيدة والسادات إخوة الإيمان أسلم عليكم تحية الإسلام تحية مباركة طيبة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله يين بوك يتي يالا غناو بو نسانتي يالا جولي تي يونتبي صلى الله عليه وسلم nga xamne ñi ngi sante yalla bu baax ci bes bi ni di bes alquran du bëss suñuy doom yalla may ci suñuy doom ndam ñen ñi mokal alquran
ñenn ñi am ci cër ñi ñaanal ñi mokal yalla saxal seen dënn yi ci alquran yalla saxal alquran bi ci seen dënn afon waye ñi mokal gu ñepp yalla may leen ñu mokal di wax rek ci turu parent de lefi gannaaw buñu santé yalla jullu ci yentibi sallallahu alayhi wasallam sante xewal gi ñi yalla xewal ndax mom mo neñu buñu ko santé rek mu doli ñu la in zakartum la azidannakum kon ñi ngi sante yalla bu baax diko ñaan dolal diko ñaan suñ doom yi nga xamne amaguñ alquran ñu am ko muy doom yi nek ci daara yep mbollem daara yi gannaaw lolu dañuy sante al mudir al mufassir al alim al allama al ustaz mohammed lamine thiou diko sante ci taxawayam bu rafet ci suñuy doom di wax ne rek man parents yu bax yi ñoma jital ci seen kanam ne ma seen presidente tenki wu tekki wu ne dama leena gëna bax tekki wu ne dama leena gëna gor gorlu waye ñom ño am seen bax jital ma ci kanam te mbir mu nek nak fop mu am jitt lool mo waral kaddu gi ni nga xamne ma ngi koy yëkëti sama kanam ay kilifa diko ko yëkëti ci kanam ay borom xam xam waye lu munta ñak la may jéggalu bu bax ci sama kilifa yi nga xamne ma ngi yëkëti kaddu seen kanam di sante mohammed lamine thiou bu bax di rafelu taxawayam di xamne diko ñaanal yalla guddal fanam wëral ay ciiram ndax société bi soxla na ku melni mohammed lamine thiou ci mbax ci mandu ci tabé ci ragal yalla ci gëm yalla ci bëgg limi def bëgg alquran ta am ci éna lool def ko ci suñuy dënd doom ba ay guddima ay bëccëg yam yépp ci suñuy doom la koy def kon ñing koy sante ñing koy gëreem ñing koy ñaanal yalla guddu fan ak wër waye ñi ngi sante ay soxnam ci seen taxaway bu rafet waye ñi ngi sante mbollem ay oustaz yi nga xamne ñokoy jappalé di sante yaayam ak bayam waye di sante suñu parent yi nga xamne muy hajjam mam diara fall di suñu umpañ di suñu soppé ak soxna hajja seyna bu jane seen taxaway ci daara ji parent yi yegg nañ ko ndax pa ndax geenu guddu geenu golo gudduna waye lo ci laal rek borom yek seen taxaway rafet na merito nañ tuddu bi ñu leen tuddé ñi leen ñaanal yalla yalla na ñaan yalla may guddu fan ak wër ndax société bi soxla na jigen ñu melni ñom ñom deg nañ ndigalal cheikh ibrahim suñu serigne radiyallahu anhu mom mi nga xamne moy khutbu yalla yanki wal ko mu xam tay xam ëlëk mom mo neñu ya ayyuhal banat sahibna ma'a rijal illa nailul ula amma bil abdan fa allah yeen goor ñi ma leni denk ngeen rej rej lo ak goor ñi waye pa rej rej lo ci ak jëm waye rej rej lo ci mbax rej rej lo ci gëm yalla ak ragal yalla rej rej lo ci def mbax rej rej lo ci am responsabilité rej rej lo fexé ba nek royu kay rej rej lo bay def lu bax rej rej lo bay am lo xamanteni la ngi ci mëna fac say soxla ay mbokk sayda mam diara fall ak sayda zainabou diané ñom dégg nañ digalal maulana cheikhul islam alhadji ibrahima niass bobu may wax rek di ñaan rek di profito ci occasion bi di ñaan sama mbokk julit jigen ñepp ñu déglu ndigalal bay lolu nga xamné jigen bu mu taw rek na man jigen la jigen bu nek dafa wara gor gorlu ci kawé kawé nak dafa bëri ay façon dafa bëri ay daraja moy kawé ci mbax kawé ci gëm yalla ak ragal yalla kawé ci def lu bax kawé ci fexé ba xam kawé ci fexé ba am kawé ci fexé ba nek royu kay lolu ma ngi koy denk jigen ñep ma sha Allah di ndokkel tamit suñu yaay Ndey Fatou Ndiaye mënu ñoo remercier ben parent d'élève remercier ben ko xamne moy dimbalé daara ju to tudduñ ko Ndey Fatou Ndiaye mu suñu mamour ciékam ndiaye ma sha Allah yalla na yalla guddal fanam to wëral ay ciërem mo fakk daara ji mo dimbalé daara ji ba daara ji tollu fi ni tay kon ñing koy ñaanal yalla yalla guddal fanam wëral ciërem ma sha Allah di denk sama bop di denk wajur yi ñuy degg hadith yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax yunus sallallahu alaihi wasallam neena ma nahala walidun walada afdalu min adabil hasan ben parent munun may domam lu gëna reuy yar bu rafet nak munuñ ko am ludut daño tanal suñuy dom ay yaay tanal len ay bay jigen ji warna tan bay ni gogi di tané yaay tuddé sa dom tour bu rafet ba paré yar ko commencé ab yaram ba paré séti ñoon xam xam moy séti wa daara gannaaw bo sété daara ji mu jangal ko bam xam xamé xam kan moy lan moy diinam xam kan moy bayam xam akki waju xam kan moy yalla xam kan moy ñoon yalla xamé wajuram xamé ko xamné nuro na ak wajuram xamé doom adamay
xamé nit ñi xamé kenn ku nekk sa waccu way mu waccé la ci lool ba tay ci yar bu rafet la bok wajur yépp war nañ ci gogor ma sha Allah ta buñ ko indé ci daara ji ba daara ji def ci lim ci def ba nga xamné delu na ci kër ga nañ gorgorlu ba daara ji lim ci def buñ dem ci kër ga mu dañ ni mi dañé moy xalé bi ñëw na ci kër gi ma ngoy denk sama bop diko denk bép parents xalé bi ñëw na ci kër gi indalé na yar bu rafet oustaz ñu koy taxaw bu waxtu julli joté dana julli ah du genn dem fenn lu dul dafa tago dana respecter ay ñepp ño xamné nek na ñom limay wax ni oustaz gi xamnañ ci dara légui oustaz bi def na lool mu ñëw ci kër gi rek nga bagg bagal ko nan ki dafa sonn dara la juggé ko lu def nga and ci ak mom xalé boko mayé benn fuk lay jël légui nak nga dem ba bu waxtu julli joté do ko sam bu ko reggen di joté do ko sam mi ngi tok wala mi ngi teureureur heure setan télé dafa am heure ko muraja am do émalé xalé bi do ko def dara bayiko ci lu ko neex rek bam dem ba upp loxo nak ndax ku len may ben ñu jël fu bu ko defé nga na oustaz jang mi le ma sha Allah way yar bi mom dafa def fekk yow ya ko dessal nañ baye xel ci lool bu xalé yi ñëwé ci kër gi nañ ci def suñu tante lay carton fexé ba la oustaz def ci ñom ci daara ja bu mu recc ma sha Allah dafa guddi mënu ño guddal kaddu yi di wax di yeng sama mbokk julli ni tamit sama mbokk jigeen yi surtout di len wax ne ñuy gor gorlu di sey di muñ ndax muñ moy li nga xamne moy base doom adama muñ yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom nga xamne mom lañ wara roj di kom wax na ne innama bu'istu li utammima makarimil akhlaq dañ ma yoni ngir ma motali sen jikko yu rafet yi sen ma motali len ngeen am jikko bu rafet yunus bo sallallahu alaihi wasallam muñ moko tax am lim am ndax bu muñu ton bañ ko mettale diko wax lu nek nan lim indi xawlu majnun la waaw na mujjigi nan ko xawlu sa'ir la ay waxi way kat rek la mujjigi mu metti ba metti mu daw dem ci ay nijaayam fogné fofu lay rawé ñoña gëna ess diko sanni diko jam ba ay tankam di nacc da jibril feñu ko ne ko lo wax soy wax rek yalla def la ñepp may la lim mayon ñu ñepp ñu bañ leen sonalé ku ci melni yent yalla no bañ ko sonalé mom daf ne rabbi la tasra ala al ardi min al kafirin tayyara innaka in tasri yudul ibadak wala yalid illa fajiran kafara ma sha Allah ñuy jëg yent yalla no ci ñak muñ wala sonn bok dem na ba sonn nga xamne heure buñ ko dooraan bo sanni ko bu defé mu rama dem ci ñoom naan yalla ma yoni wax nañ na sax binni yim daan binni ak ciono yim daan def mo indi turu yent yalla no mo indi turu no bi legi mom bam ne la tasra ala al ardi rek yalla yent yalla bi yalla du delo ñaanam daf ko may lam bëgg rek tufaan ma wacc ci seen kaw ñom ñep ñu alako bam dess yont yalla no ak ñiko andal waye xol yont bi sallallahu alayhi wasallam di makarimul akhlaq nga xamne mi ngi digle ne ku ko ku la toñ da nga wara bañ ko dello lam la toñ ku la dag da nga ko wara jox ku la xagn da nga ko wara may lool moy makarimul akhlaq yont bi sallallahu alayhi wasallam motax bañ ko sanne yont jibril feñu ko ne ko lo wax nak boy ñaan rek ñi def la comme nañ defal ñu ñek ñu mu ne dede man duma wax lool duma wax lañu ñëk ñu waxon ba aduna bi tasaro mu daal di wax waxam ju reey dañ ba rabbi ihsir li wahum la ya'lamun qawmi wahum la ya'lamun yow yalla yalla nga leen teggal ndax ñoom dañu xam ndax man duma wax lool man yeen nabi sallallahu alayhi wasallam ndax ñi tay dima sonal dima toroxal man na am danañ am ay doom yo xamne dañ leen bëgg diina islam danañ taxawal diina islam xol ñu yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam nim mané muy lool motax misasam gëna jall misas yonent yi yépp kon may denk sama jigeen sama mbokk jigeen yi ñuy muñ ñuy muñ di jox mbokk gi di may képp ko xamne xagn na la di jox képp ko xamne dag na la di bo di jéggal képp ko xamne togn na la ma sha Allah li buñ ci awé jaxaso adina bi dina wañéku ta yunus sallallahu alayhi wasallam waxon nañu na bu ngeen démé ba adina jaxaso ba kenn xamatu fo jëm ma ngi leni def wa alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa ar rasulin al mahdi kon nak ñu déllu ci makarimul akhlaq yunus bi sallallahu alayhi wasallam ñu déllu ci jikko yunus bi sallallahu alayhi wasallam fexé jëf ay jëfum fexé défé ay ndigalam li nduf nak bi yépp xaju ci tinni in uridu ila al islam mastata li tax ma di wax la hanti bir rek la ndax yent mo ne adina nasiha dina ji la hanti bir la tam tamit mu ne de len fatali ante bëss ngeen dajé li rek moy message bu mu bëgguna jallale di jéggalu ci temps bi dafa xat di jéggalu ci tamit ci wax ju bari ji ñak fasagi waye bëgg lu baax ak bëggal sama mbokk julit yu baax di wax in uridu ila al islam mastata wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salamu alaykum wa rahmatullah kullu amin wa antum bi khair kullu waqtin wa nahnu ala ri'ayatillah wa salamu alaykum wa rahmatullah
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد مكي نين بال ما كادو ريك كودي كادو خامني ام لا خيو سي بات بي واي ليغي دين الاسلام ريك موكو جال ني مونتو ني داك واخ واي نين خون ناني نانت ناك بات بي مونا تول ديم اي داني غيرم ريك دي واخ ني di do ci nak bi isu ci bi amon nañ fi discours anglais bu ben xalé waruna jallale amon nañ fi discours ay jolok islamique amon nañ fi ay questions question réponse ci walu dina ci fiqhu ci xalé jang jégol bi ak yeneen ak yeneen yo xamné dara jallu ci waye ta bi moñu xoj kon dañuy gërëm rek jox xalé yi ñu jang xamu di gërëm sante yalla gërëm sunu wa ñaari way jour di gërëm parent d'élève bi di gërëm képp ku japp ci bis bi di gërëm président bi ci turu parent yëpp di gërëm suñu yaay yi suñu mam yi suñu papa yi suñu mag yi suñu rak yi di gërëm suñu gan yi goor ak jigen mag ak ndaw di gërëm surtout suñu ñaari marraine yi soxna Zeynou Mudiane soxna Mam Diara Fall ci ñom lay tejé ngeen balma du ñak lu mo mëna ñak indi way dama xaw soxnu motax na tayé ci ñom ku ci nek tudewamako bis bi ngir xaaliss da ñom xam nañ lolu yalla mo leen tagat ci alquran ñukoy ligéeyal guddé ak bëcëk du man kessé lañu dimbalé ba dal ci soobu légui ku ci na ci ñom ñaar yaangi taxawu dara ji xaaruma ci dara guddé ak bëcëk saago ciép mburu lek ak lepp li ñaayé ni bëgg ak ngaayé yépp ñukoy dëggul dara ji kon ma ngi leen di gërëm yalla leen mëna fay yalla leen yalla fay képp ko xam tuddu mëna rek ba nga japp ni gërëmu mëna rek yalla ari serina rek ari serima yalla mo solo mo ko dole kon nak mako ciegal dañu sonu bat bi tele di gëreum suñu bab Ahmed Bachir Thiobou mi nga xamne mo ñu jur joge ma salum suñu jëm ju xewu ji tax mu tew lolu lu reey reey la waye di gëreum wa ma li shura ci teway bi tay mo bari ajutaay waye bari na ño xamne tew nañ fi nek ñun bayer bi am ño xamne dem nañ waye ma ngi gëreum ñep di jéggulu di ñangant gudina di jox xalé yi rek jang xamu bi ngeen jéggel mako yeen ñep yalla ñu yalla defal tawfiq xalé yi am nañ diplôme yu wone waxan ni moko nañ ko ñi ngi fi jang alcorane ak français ak arabe ak anglais ñi jang français ren bëggul tijé lañu def CM2 suñu batam jël na ko kon lepp am na fi ñu nga fi jang képp su am mokal nga bëgg mu continuer bismillah ku ko dem fanen tamit bismillah ku indi tamit lepp loy sakku dal information mom na leer ñep lepp ñu ko fi jangale Moussa Yangi Moussa Habib Gueye Moussa Touré ak Moussa yi nga xamne ñoomay jappal ci dara ci Oustaz Nian xali moy doon jangal mok Oustaz Mohamed Ndiaye Oustaz Babacar Babacar Ndaw ak Oustaz Matarba ak Oustaza Aissatou Touré ak soxna Ndiante mom mo nek secrétaire bi waye di gëreem sama ñaar soxna yi ñi nga xam ñoo nekkoon ci waañ bi ci kër gi di sonnu suba ngoon guddi ak bëcëk ak képp ku leen ci jàppale maa ngi jéggulu xam naa ne am na ko toog fi mu toog yëg na nesaan am na lu mu fàtte waaye xol bi moom fàttewut làmm ñi mën naa fàtte maa ngi gërëm ñëpp sant ñëpp di wax na kulli amin wa antum bi alfi xayr wasalaamualeykum wa rahmatullah kon ñu jox xale yi ñu jàng xanmu bi ndax alxuraan nee na xitaamuwu miskun yéen ñi fekkee xitaam bi yéen a ëpp saas lool ñu njëkk a dem donte jàmbaar lañ ndax saas la du mérite du mérite sans la yalla mo len ko yeglal mo ngeen am ganta ba dem yalla may len sa ngeen nak ba fekke ko kon nak nañ deglo xali jang xan mo bi ñu saaro ba dewe ñaan yalla kep ku fi ñew yalla yalla faral la ay bakkar ci pi ay bakkar digi day dara ci yalla fu ya ñu yeb zahir ak batin def jamu ci rewmi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله محمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
Mami.
خير الخلق سال ونيفا.